La ilaha illallah wa salaamu alaykum dukuna wa ñu nday choro assalamu alaykum manam sek nday choro wad mo nek tay ci wañam waaw di waja def ciéré nak tay mom dañuy dañ leen di togal ñaari ciéré waaw dañuy def ciéré basé basé tigé dégé bi nak li ngay soxla da ngay soxla yap soxla tigé dégé soxla ñébé soxla ñambi soxla tamaté waaw li nokas la kané kané xalé fi ñoo ak laaj waaw légui nak suñu paré non suñu ciéré basé légui nak tay ñaari ciéré lañuy togg dañuy togg ciéré mbuum tamit mbuum bu jël mom lañuy togg gis nga mbuum gi ñi ngi né am suñu beur yu baax ma sha Allah samay teul beur yu baax waaw am sama gerté no fly ak sama kané xéñ bi may teumbal ndax ñun ciéré mom dañu bëgg kané ina comme ñepp bëgguñu kané ñi ngay may légi da ngay teumbal kané ku bëgg toj waaw li moy suñu mbuu sap sap mo nekk ni ci african market bi damay ñew def ci wo ndox li tamaté ñamb bi la li kétiax bi la li ku ne xamné bëj beur la ma sha Allah dog yu bax ak soblé ñom ñaar seen nokkas mën na bokk so debé ba paré def ci ciéré basé bi ci déssé légui nak suñu mbuu sap sap dañuy sorti ndox mu tang bo tax ñu def ko ci bolo kawchu bi gis nga ogoy togg gis nga mom nu bari bari day delu waaw da ngay dati def sa ndox mu tang dati koy xoj gis nga mbuum ge nek ni mu yabbi xam nga ñun nak duñu am bu fresh bi duñu am bu bes bi ndax fi ñu nek dafa sori bi lañu am biñu lak biñu wowal waaw legi nak dama ko soti ni sama ndox mu tang dama koy mur nak mu yabbi ñu doati jublu nak ci suñuy ki ñu ñu bayyi ni suñu mbu legi nak tek nañ suñu ci ba pare nga suñu ci na ngi ni ñu lay def mbuum bi bi ma def ko ciéré basé bi legi nak bismillah ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim wa égalé ci alhamdoulillah légui nak bi moy mbuum sa bi am ci kétiax yi yoy da ngay def rek li bu yam wa benen bi xam nga benen bi mom amul kétiax mën nga def sa xorom normal wa légui mbuum sa sa bi ci lañuy commencé ba fay légui mbuum sa sa ba ngi ni def nañ suñu tamaté ñamb lañuy def ci téré mbuum bi ciéré tamaté ñamb baangi ni mom la ci def ma déné sama tamaté ñamb tuuti mu bax nak ma def sama gerté no fly ciéré mbum bi nañ xaar ko mu bax légui nak bi moy sama ndox bi mom la tek ba mu bax légui damay daati def sama gerté no fly moy ciéré ba kibé ciéré mbum bi légui damay def sama gerté no fly mu baxando ak mom ma sanni sama dogu geej bayyi nak sama diw xelli su xelle tuti ma daati nak def sama ki numu tudati sama nokas tembal sama jeun legi nak gis nga may wañi sama li xol ñu ci mel moy sama ciéré bas sama ciéré mbuum mbuumu nabe day mo nek ni xam nga mom do am tamaté loxati mom nokas gerté no fly lay am ak tamaté ñamb bu doy sama ma dé sama geejju beur sama beur bu baax ma sha Allah gis ngeen sama kétia sama ñew def sama kétia kétia bi la nek oup dem commencé sama yi ki nokas ak sama yoy sama gerté xelli légui gis ni da ngay def rek ki bu ndaw da ngay def rek gerté bu yam wa mi ngi ni wa mi ngi ni xam nga paré na def na sama kétiax def sama geejju beur bu baax sanni won na ci touti xak xorom nak ndax geejju geek yoyu def sama gerté no fly tamaté dom wa légui rek dama
sama gerte bax suñu laaj suñu xalé piñe suñu kaani xéñ légui dañuy daati jël suñu sabra day dag ko ci ñaari nokkas yépp la bolé légui xam nga ñaari nokkas yi mën na nekk ben nokkas légui ma dëbb suma paré nak amna sama konar bi moy konar bu rouge bi moy pëndaku konar bu rouge bi mom day rafetal togg wa mom lay def ci sama togg suma paré nak mom lay défé sama magie wa ak sama xorom that's it def sama pobar ak sama yu bax damay da def sama magie pour ñaari ci ñepp ciéré basé bi ak ciéré mbuur bi mo nekk ni gis nga def na ba paré légui ki la ci def sama nokkas bi def na ci laaj kaani xéñ def li xam nga ay ciéré mbuur yi nak day saf kaani gis nga sama diw ni mu commencé xéli légui nak damay daati ñew jël sama mbuum def ci légui bu légui xarama def ni ma bari gis nga sama diw ni muy ciup ci palé ni nank gis nga diw gi légui nak xam nga sama mbuum defon na ko ci sama ndox mu tang ba sama mbuum bi yapi mo nekk ni moy mbuum sap sap mumbi ban ban rolé joué ci mumbi nabadaay la nabadaay anyway dafa bax mom machallah jabeti di ñepp dafa bax ci ñoom mum ku ne xam na ne mum dafa bax ndax tay américain yi bo démé sax ñoom dañ lay jaay hobby wa man amna ki ni amna garab buma ci def nonu pour jabet bi di def koy fiso nga xam ne damay defar ki en ti defar té bu bax dama kay jënd ci américain yi ti bo xamne mom li lañ ko défaré suma lekké ba paré mom lay nan ndax day wañi souka ma sha Allah gis nga xoj na ko ba mu noy ba ndoxom genn gis nga mom lay def ni yi nak suma paré nak touti daati teumbal nak sama xétu dag beur yu baax ñam sama ñom xorom ak ñom geejgi ge ñoñu mu genn ma sha Allah man xorom lay jital te xorom dafa am importance dafa am importance ci togg togg lu mu neex neex lo ci def te defo xorom xorom dafa am tiaf ko bopam wa jimbo yek yep yi ni def ni yep day neex mais xorom dafa am tiaf ko bopam tiaf ko bo xamne xorom rek moko meuna genné ci ciin wa ngay gis nga sa bombu ma sha Allah sene tay damay bayyi sama mum ñor tout 1 minute ma daati li 5 minutes rek kon mum bi dafa gawa ñor wa dafa gawa ñor mais teggi wu mako suma ko bayé 5 minutes 5 minutes mo bax tay na damay daati dem teumbal sama jeun nga xamne dina ko mën di ray touti te sama jeun du tas def ko ciéré mum bu bax nga xam da ngay lek di dag jeun bi tay nga sama nokkas ak yépp dem na ci ma sha Allah ciéré mum be nek ni tay na gis nga dem na sama teul teul yu bax beur yi mom lay daat def sama cerim bu ngi bi sama haru bop la def sama teul yu bax ma sha Allah beur la togg jeunu beur mom la def ni sama teul ma sha Allah am sama genu beur legi nak damay bayyi sama cerim bu di bax nank aw sama geejji dem na ci sama nokas sama kecax yep dem na ci gi damay bayyi sama gerté ñor nak ma sha Allah mu baxal bopam gerté ñor comme da nga wañi sa gaz wa dama wañi gaz bi ba paré ñun xam nga man sumay togg ciéré mu wa man dama bëgg ciéré mu bu am kaani damay da teumbal sama ñetti kaani rek suma paré diko toj diko lek ndax man dama bëgg kaani te xamna né buma ko kaané yenn kaani sama gaa sama wa kër dañoo bëgg kaani mais ñeneen ñi ma ci may motax wa lay teubal na sama ñetti kaani damay wañi sama gaz nak nga gis sama diw xelli ba bay sama bax sama diw xelli legui nak suma paré ma daati xol sama ciaf ciaf yi manké sama saf safal yi manké dal la ci def après mi ngi non togg salu wa ciéré mbum xam nga salu salum la xalé yi may filmé li ma sha Allah xam nga jaara juuf mom séréer la wa xam nga né salum salum bu tim ciéré mbum téré basé ak séréer li day ëpp xam nga lan moma gëna neex ci togg ciorom togg ñom mam nga ko def dafa simple lool la ko def légui nak bu suba ma def ko suñu togg suñuy togg jamono bu suba ma bombu ciéré ci sanni diw ñor yeek beur yeek ñu waye tay dal salum salum ak séréer be ko li ngok paré na gis nga ciéré mbum gañ ni gis nga ni mu xellé ma
diw bi yépp mi ngi ni xelli na waaw ci ki teul jeun yaangi ni waaw mané ko machallah bi moy suñu kéré bassé bi kéré bassé nak am nañ suñu yap nak machallah bu baaxa baax waaw xam comme suba dañuy toggu kéré bombu ji motax dañu wuti won nak machallah lu ci nek damay toggu touti rek pour won gaay yi ñetti façon kéré yi nga xamné mo am Masha'Allah, bi moy suñu ciéré basé tamaté suma ko dajé damay dindi pot bi man tamaté duma ko bayyi ci pot bi damay dindi pot bi def ko ci zibulo congeler ko suma soxla da tiki mo nek ni bi moy ciéré basé bi def na sama yapp lek damay def sama tamaté lokati suma defé nak sama tamaté lokati waaw da ci def nak sama ki mu bax ma def sama ñeppé Surna cere dahin surna tiga deh yang ini bahasa bilai tunggu ni amga bahasa mom nyambe gerte aksa nokas bu safrek mo ci dem ah boy def na dangay def sa tiga deh bu yam ndax tiga deh bi ñorale amna nak kum bu ñeuk ba ni ñun suñ ko daan togg senegal dangay jamb sa tamate bi ak sa tiga deh mais ñun tiga deh bi ñu am amerique jarul jamb gis ga xolal boy tek ndox mi muy wacc waw legi mu bax ma def samay saf safal waw ndox mi bax bu bax ma sha Allah waw gis nga sama ciéré bassé wa xam nga ciéré bassé nak kèn duko rosi waw kèn duko rosi dang koy ñuluk lool la wuté ak mafé budé mafé mën nga rosi budé ciéré bassé nak dang koy ñuluk waw yi yépp ma def dañ koy ñuluk du am dawlin légui ñu ma la sama ingrédients dama def sama yap def sama tamaté lokati bam bax ma jël sama tigé dégé def ci sanni ci touti xorom légui nak sama ñëbbe moy wajé ñëw place am ndox mu ñoo xam nga nak céré passé mom gaay dañ cey tamu ñëbbe bu xawa bari waaw li moko dé budé nak ki bi do ci def gëdj budé nak balé sa nokkat bu saf nga ci def dañ ci def sa gëdj budé ki bi nu tudde ti mafé motax bassé mafé mafé bu amul gëdj motax boko toggé day melni bassé parce que bassé do am gëdj man nga nokko sa nokko bu saf bayyi sa yapp ak say bagage bo paré def sa ñambi sa diw gën donc bala nga don def ñëwé bi da nga xaar ba affaire bi commencé won di bax bax wa dama def sama li dama ñëk def sama yapp ba yapp bi bax ma def gerté gi bax nak ma daati def sama ñebbe légui nak damay daati upp légui ñaata minute nga koy def ni nga koy upp ni non 30 minutes ma lambat sama taatu ci ndax deful dara mu gëna bax mo gëna bax légui nak damay préparer sama ciéré basé ba ni ni wañi na sama gaz nak gis nga sama nokkas même nokkas bi la ba tay rek dama ko xaf def fi xalé piña laaj kaani xéñ soplé mom la nokkas ni ah comme ciéré basé la ciéré basé mom yap dama ci sanni toba aw ma paré def sama pobar ni ngo kéré basé yapp lay togu day am pobar pobar bi daan comme ni xorom bi di génné ci afko bi waaw non la pobar bi di génné ci afko bi ni ni e bayiko su kiyé ma ñëw nak teubal sama ñam bi xam nga ñun salu salu ak séréer yi dañoo bëgg ñam bi ëpp na sama xarit bi dama jaay yalla nako yalla may fan wu guddu waaw gis nga li dé tay mom séréer yi rek ñoko mom waaw ëpp na tioro affaire bi damul noxewul non man buguma bu dongé man buguma ma fi té xolal légui ni nga gis diw bi yépp day xéñu légui gis nga bi yéne gis xolal diw ba nga xéñu nang waaw man buguma def sama ñam bi sëreexal sama ñam bi né té gis nga sëreexal na nak sama ñam bi ndax nga ma ñam bi amérique mom dafa gaawu ñoo soko ci télé def day tass légui na damay bayyi sama diw gën
ba téré basé bañi ni gis nga diwom ni ni génné ni nank waaw gis nga té def ni ci tokk dowli dañ ko ñulu ma sha Allah yap baangi ñor ndawal baangi ñor ñebbe jaangi ñor ñambi jaangi ni leen mu ñor waaw da ngay bayyi nonu ma sha Allah def ba mbaa ëpp na do bayyi ni sa diw di génn ma sha Allah téré basé baangi ni gis nga ñambe ma sha Allah ñor na xom yépp paré na diwom génn na ma sha Allah légui nak ñu yak daati woné ah sama téré mi ngi ni ma sha Allah téré ju rafet la am ju rafet rafet saf amna laalo ni xam nga ko dama bëgg laalo damay doli wat touti laalo légui nak boy doli laalo dang kay def ci téré ji bala nga def sa ndox comme ça do am wa comme ça do am donju ak yoyu non wa so defé sa laalo ba paré daati man ni lay defé téré suko defé au lieu nga def ci ndox nga sanni sa xorom ci téré ji wa xam nga ki mom téré bi mom moy nek téré ñaari téré yef mën na nek ben façon téré parce que xam nga ñom ñaar ñepp mom seeni téré do am ingrédient do am bombe do am dara seeni téré lu muy am rek moy def sa ndox mu tang daati tay ba mu ñow da set bo amé sa bag beur def ci ndax téré ji was wasar wa ñu ne sama ndox mu tang ñu ko baxal wa dama ko tek ci ki bi ba mu bax gis nga nim ko nané parce que téré ji dafa wow légui damay doli wa sama ndox mur ba mu jog téré ji def laalo la ci def xorom ci lekkat gi ma sha Allah ñinga suñu téré tam xari lay téré dafa wara toy mais wawu toy ba mu upp non mën na toy parce que fim toll ni lima ci def ni do yogul wa da ngay doli wa da ngay wissat xol sa ndox légui bo défé ni parce que téré jog téré ji ma sha Allah dafa sakan neex donc ya calculer sa quantité ndox ak sa ma quantité yépp wa légui suma défé ni mur touti mu noy nga def na ci cafetière parce que téré boko toyé né tamit yenn toyel yi da nan yacc yaccaral man buguma ciéré ju yaacaral wa ciéré dafa wara ñox té baña gadjaf légui bo défé ni bo paré daati def sa tay tay nak bo tayé sa ciéré ñox waye man buguma ciéré bo xamné da nga ci def ndox bam né yaac yaacaral ma sha Allah légui damay mur ak sama foyal té gaat benen ndox suma paré doli sama ndox gis nga ni mu sakané wa la gis ngeen ciéré ciéré jabu joob ji gis nga ciéré ji amna laalo yépp ciéré salu né na xam nga ñëkkon na ci def ndox waye gis nga ndox bi doyul gis nga yax bi ni té ciéré day ñox waaw gis nga li suma paré nak wissat sama ndox waaw def ko nak dernière ndox be nek ni né duma ci def yépp gis nga légui nak ma daati ko yëkëti mu ko yëkëté nak mur ko nak daati tay sama ciéré ma sha Allah ciéré jaami na ci doli laalo wa dama ci doli touti laalo parce que ciéré ki da fay saf laalo ciéré mu ak ciéré basé day safu laalo wa mais ciéré gi amna mom laalo bopam mën nga ci sax baña doli laalo wa ciéré gi sama mag gi jabu job mom moko jëlé fé waxmal dara mais ciéré gi wallahi nima ko timé ni rek dafa forox tollu ndax mom xam nga du xaar ba indi ciéré gi dog diko li mom ciéré gi ma sha Allah bu koy indi day xaar ba mu dess 2 jours mu defar lako mu jaral ko bagn ko def ci container mu jaral ko nak mu def ko ci valise wa pc valise yi indi ko mom chaque année mom ciéré mom epp na wa gis nga ciéré ji demb lay doga ñew ki joge senegal demb lako indi ciéré ji dafa bes tak forox tollu ma sha Allah gis nga ciéré ji xam nga boko kiyé ni xolé ni rek xam na ciéré defar bu set la bu sel wa wonen jabu job ci numéro téléphone bima len yonne mom day sen day def yépp bala ngeen ko ki donc numéro téléphone bi ding ko def ci description wa de dang koy def ci ki bi nono ak fi sax mu nga ni gis nga téré ji mom lay daati tay ni tek ci yu baxam aw yi na ku ko bëgg pour tayu kay am na ko pour qualité yi gis nga ñetti tayu kay lay def pour lébé ku ko bëgg ñu sen nako tam xarit bi gis nga ñetti tayu kay lay def ku ko bëgg wa ba paré dafa yaatu en même temps mën na togg mën nga tay ñaari tay ci kaw nga ñatt lay ñëwé donc instant da ngay tay sa ciéré wa la may tay sama ciéré
damay tay sama cioy waaw manam sek gis nga téré basé sal basé bu ki tigadege day am sugar yeu so ko li tayé ba paré da nga ci sanni su touti sugar par nak sugar bu upp ñaari kuddu rek nga ci def téré bi da fay neex nonu pour lek ñu téré bi dag na ci sama ben tranche beur gis nga dag na ci sama tranche beur beur président bi pour téré bi tas tasal def bombe bu neex comme diw ño waye do ko nek bombe ko ay dawli nak yoy yep jaru ko gis nga ma sha Allah téré jabu bi mom neex na djina wa manam sek paré na cérem ma sha Allah gis nga ay xéti bolam bax ba dé wa manam sek gis nga ni na cérem to bol yi ya koy jaay wa bol yi makoy jaay waye bol yi nak ko gaaw jek bu farlu won mom do ci am nak presque bol yi dafa jeex bol yi légui xol nañ ko ci kaw ci da package ya nga ni le wara dem wa ma sha Allah gis nga cérey mbumam cérey jaangi ni gis nga teul jeun baangi ni ma sha Allah beur bi def ben kanem légui comme dafa am ay li day laati def rek xol gaay yi ñamal ko bax luñu wax ci cérey mbou salum salum la de ëpp na ma sané ko ci doomu kané joxal Khadija ak Mari ñu ñat malade bi nga salum salum mom kenn du ko ci wo ci gerté waaw tay nak dama am sama tester ni xalé yi nan tester wa basé bi ñew na ah Khadija apprécié na dé Khadi si sé apprécié na xam mom togu kan la nak wa Touba mari do ñoo apprécié gis nga suñu ñaan ma sha Allah ñoo ko suñu ñaan légui ni légui nak gaay testé xol ba xam lu mu saf li moy basé bi bi moy cëré mbum bi taw basé bi nek liñ ko togg ba diwum xelli cëré mbum da nek ni may jara seri Lamine Ndiaye waaw diko may yaayu Khady seri Thierno Ndiaye lepp nak ñing ko may yaay yep ñing ko tek ci la yaay mère Karara sama yaay joju nga xamne daf ma fété fune waaw bëgg ma nak dima topato ma sha Allah tay ci réji mom comme ñew nañ maré ngi ni ma sha Allah diko may mari yaayu Kara Kara yaay Aissatou taw mère Karara Mingo, cha fole Rock Island. Wow, mok ay rakam dal la jox tay cere ji sama cere dal ñooñu la ko jox tay ah sama geer ñooñu nga xamne dañ may ciub dima gané la opp na ko malak ila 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 la e wañu nday toro madam sek ma sha Allah dewal